liman ñel ko xamne khadimu zarahu dunguroy et keuram moy jabrailul amin tout la layali yalna yalla fayal bay bay ko bax la bay ko bax la bay ko amon yermande la bay ko don dimbalé ummatu muhammad la bay fo joge ci yalla bay fo jëm ci yalla yalna yalla doli leram ay njobotam yalna yalla gën leena sam yalla bu yalla tass yaakar njobotam boñ bu leen naare yalla bu mu sax ci gemme jang ngeen jeufati ñass abdullah yonte yalla muhammad mo musa jaar bu alquran be mu joge ci yalla dafa jaar ci malaika ñu de tastati ay million gi at tastati ñu jang ko be mokal ko mu ñoo ci mastati ñoo ci bastati ñoo ci maytati run dañ leen tuddi ay malaika yi duñ ay malaika dafa melni nga ne golo babun ndinka han benen bi moy lan han dangi yena ko wax ay xéetu mbinda fon la malaika sax dañuy yému ci ñom ay tastati mastati bastati maytati run dafafata safarata musoga ñoo fekk jaar ci xalam jaar ci lawhul mahfuz soga ñew fekk jibril ci baytul iz ci ki sidratul muntaha iz yakhsha sidrata ma yakhsha lisan sayna jibril and ak ngonkap malaika ñu gungé alquran ñom azrafil azrail mikail ba ci guddigi lañ ko andé ci baytul iz moy asaman bu ñëk bayiko fo wala ba jamono sayna muhammad ba juddu isa passé juromi temirat ak jurom ñaw fukat ak ben mo gané adina ci wéri gamo ci bes altina lisan ñina ci ñaarali fan la gane adina ñina juroom ñettali fan ñina fukki fan ak ñaar ñina fukki fan ak juroom ñett man mom la di gamo rewu penku yi ci nitu yalla yi waliyu yalla yeb bes bobu lañu dajje ci gharul hira di sandar sayyidina muhammad mën nga dem seti téré bu abdul aziz al masud dabbari mo bind téré bobu ñu tuddé ibris mom lañu tuddé baye alhaji abdul aziz si mustadal al qur'an waye dafa doon firi alquran moy dañu na dabar dabar de dabari dañ doon wulli ay der sebeut kat la ñoon ci wolof dabari moy sebeut katu der ñu fagne dabar la betey dabar la de waaw mo bind ibris bind nako ci ay waxam lolu xewna lolu xewna bes bobu guddi gogu buñ ne suba moy fukki fan ak juroom ñott ci lay gamo waliyu yalla yeb ñi dund ak ñi de yeb seen ruuhu mi ngi dajje ci kharul hira fi yonent bi ñeek gisee jibril ci kaw suuf diko bak mota ma tan bes bobale na nga dem seeti loolu la ci tey mu ñu de adabul qubur dem fa fekk lay bi fofale mota bëgguma wax sanni mu de damay wax marja bi nga dem def sa bax su nga fekk ko fofale tey ñu ko de adabul qubur nga fatil ma suba ma won la ko inshallah ci fukki fan ak juroom ñett ñom neenañ ci la sayyidina muhammad gane adina and ak ma nga oromal ñepp nak ma nga oromal ñepp ma nga oromal ñepp ay wa motax boy ngay deg sama cadeau mané li gëna siiw li gëna wër ngir oromal gis gis ñu ci dess deg nañ ko deug ci la muhammad gane adina bi am ñeen fukki at ci wéri koor ci la ko sayyidina jibril feño ci rarul hira ben doj la mi ngi tim makka waye mbokk li ci gëna yéme fofu yonte dafa tok di sent doj bi ni ah xam nga bu dina be ngone niri da fay wacc ci kaw doj yi han xam ngeen lolou niri dinañ dem ba 18 km waye bu nawete danañu wacc be 1 km et dem ngir ñom ño don pañ tamé bi lay taw bi sino taw bi da fay don ay don yu galas bu waccion ci kaw nek dana ko bënn bu wacce ci kaw bop daf koy toj waye moy falak bi ngay deg qul a'udhu bil falak bu timé kawlak bu tawé kawlak inonde malaika diko xëc falak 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 qul a'udhu bil falak li wacc kawon li wacc ngaan li wacc sañ bambara li wacc ci geej gi lu tuti soga wacc kawlak lo xana du lor ummatu muhammad mota yalla ne qul waqal a'udhu ma ngi musbir bil falak ki ñu tim di tamé taw gogale be du toj suñu bop alquran ken duko dik kiko deg moy sayyidina muhammad
moto firikati alquran jamono yiñu tollu loolu la di wax kérok ku firi alquran bo joggé na nga def astaghfirullah jinni yoon waxal nga yalla lum waxul gisoo li ma wax sank pituitaire li nekk fi ci ndongi doomi adama def melni boîte noire ci avion bu avion daano be weer boko jotté boko interrogé dina la wax lan moko daanel ñaata nita ci nekkoon seen poids ñaata la ñaata ndox la ñaata altitude la vitesse am lan la won moy boîte noire bu amé weer nak dootul mëna joxéti mo nekk fi ci nit ñiko dé pituitaire olof mom la tuddé ciukel mom la français nan la tuse pituitaire motam mën nga ci xam nit ki kan moy bayam waye duma ko wax de bu ngeen joggé dem daf ko seen kër yi tassaro sutura dafa bax way ya man satral qabiha wa azharal jamila même bu nit dé boko interrogé mu wax la ñaata la xacc ci ndox ñaata la nan ñaata la woccu ñaata la fièvre tension mo ko ray wala diabète wala AVC moto giso yalla mo yema gis nga li doxal chamoñ ndey jor yuur la nek li doxal ndey jor chamoñ yuur la nek nu qallibuhum zat al yamin wa zat al shimal parce que bo tedde ndey jor yeb nek ndey jor du meuna fonctionner kon bo tedde ndey jor li nek chamoñ mokoy jox energie bo tedde ndey jor li nek chamoñ mokoy energie mokoy alimenter moto yalla nu qallibuhum ñuy wolboti doomi adamay zat al yamin ci wal ndey jor wa zat al shimal moto semaine biñu ngenté doomi adam buñ falay baxé falay yakko wa bu doom juddo surtout besu ngenté buñ ko topatul li da fay dal di kotom ben mu diix wala ben mu banku amna ci bati wolof de ya ko tuddu xogge xogge te bu xogge dootul mëna jëfëti jëfëm bo na ko na xam jooni fuk ngay xam moto savant ñoo ko gëna baxlé yalla nañ ci yalla bool moto dom société bi ñu naan fan la yaqko ci wayjuri la ñu yaqko dom dañ koy wajalal laytay fekk juddogul waye dom ne put nga wuti laytay donte ben minute la ngelaw la dina ko upp moto avant ngenté moto bo démé Platon wala Platon philosophe bu mag bobu neewon ci Grèce serigne moy Socrate nit ki bamu juddo bañ koy ngenté bes yoyu dana ca bax dana ca yaqko non moto dañ koy wax di wolbeuti yentaan ñu depp ko yentaan ñu jaaxanal ko yentaan ndejjo yentaan chamoy bu lo bu li yaqko bu magge dosam da fay wañeku certain ñu koy rombu ci alquran ñu naan ahlul kahfi yalla def leen di wolbeuti ndejjo wolbeuti leen chamoy xamuñ li tax yalla di leen wolbeuti ndek li doxal chamoy ndejjo la nek li doxal ndejjo chamoy la nek li bo jangul science fo koy xamé kon ya nga wax ci alquran lu ci bokul dem leen laaj docteur docteur ñi def elmu tashri leg ma pare hein wa fu ngeen bëgg ma acc ko rek ma acc ko tay mom damay waxtaan rek waxtaan inshallah damay wételi kon te gënte ku ñëw ci say xarit ngeen wételi kon te buma poussé yalla yalla rek bay leen ma di duggal yalla tuti tuti ngeen koy jël buma ko topé def leen di sonnal te nak waqtari fi ma atakallahu daral akhir wa la tansa wa kay nanga bay ndey jor allah nga bay chamoy adina tuti bu tol ne jagul keur du neex kon adina ge fo ñu soulager ñu soga deg yalla kon deg nañ yoonte bi am ñeen fukki at ci la alquran sog di tambale di wacc ci kaw mi ngi tambale iqra moy nubuwam risala mi ngi tambale ya yul mudassir mota bo demé ci yoonte ci wali wi maqamat muzammil ak maqam mudassir dafa am maqam yo dafa am ci yalla amna heure yo xana fal force dang koy jog sañu ci nelaw bo ci nelaw rek ñu raw la ya yal muzammil qumil layla sa ñjel ben da ngay guddig yeb dang koy wé bo demé ñu jox la genn walu bi nga dem bañ jox la sulus bi wa maqam yoyu du ben mo li ngay deg ñu na ay nujaba ay nuqaba ay malamiya ay abdal ay awtat ay qutb ay ghawz jami'ul fard def mal ni nga ne premier classe deuxième classe caporal chef sergent chef adjudant chef adjudant major sous-lieutenant capitaine
commandant, lieutenant-colonel, général, général de division, général nangal, général. Non la nitu yalla itamin mel ay maqama la neexna tuti ci lamagne yegg fa mo jafagne yalla nagn ko yalla may ya rab bi hormat sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam alquran waccina ci ko sayyidina muhammad aw be ñaar fukkat ak ñett aya bi mu ja wacc moy wattaqu yawman turja'una fi ila allah aya bobu dafa wacc ñu tek ci juroom ñaari fan sayyidina muhammad fatu fukki fan ak ñent la febar modo malik mi ngi wax ci khilas zahab yadun fuk ak ñent la febar mu soga fatu kon lima len di wax na ngeen ko te xam xam huwa al imam hal yastawi alladhina ya'lamun wal ladhina la ya'lamun ñi xam ak ñi xamul duñu tollo yarfa'u llahu alladhina amanu minkum wal ladhina utul ilma darajatin shahida llahu annahu la ilaha illahu wal malaikatu wa ulul qa'iman duñu tollo innama yakhsha llahu min ibadihi jangul tari mun ta nek dedet lettre chinois mi ngi ni jox len ma neex na xel sahi hon dana beure te kan du dik dede fo nga jang ko rek mota yu beure heure yi ñu ci tay julli di ñom ñoo neewal seen diina l'islam diinay xam xam la iqra ana ban tay ban rew l'islam mo teug bato amul ana ban mo teug avion pikiri ana ñoko ñen ñoko defa pousso mo gëna tuddi senegal mënu ko defa indépendant ba légui mënu ñoo teug pousso même pédalo wélo dañ koy jënd kon l'islam tar la ñun ñoo tar de buñ waxe ñu lool defa haram té buñ joggé buñu dem makka ñu dugg ci avion ñooñu turk rewu julit la waxtu bu nek da ngay forné bisi aljuma la jakka yeb da fay fess ci Ankara ci Istanbul ci économique ak force d'armée ñoo ci raw fele ñom ñoy juroom ñaarel ci adina fele ñoy fukkel ak juroom ñaar ñi l'islam tardelu le ñun ñoo tardel l'islam way l'islam tardewul hein on donne Seigne Touba relatal dafa ne Seigne Touba fi mu tollu bu deme bay nan yalla doli ma xam xam kon ñun war nañu tokati jangna lakh de jangna khalil jeexna serigne dara la def ka la dedet ci nga wara tambali jang Seigne Touba dafa ne zid ilmi al yawma zaidan qad yubashshiruni fathan wa faydan wa rut lidah sajjana li Seigne Touba moko mune yo yalla waxul doli ma xam xam de dafa na doli ma xam xam na di xam rek zit el miel yom besu tay gi yo yalla bes bu nek na xam luma xamul won qad yubashshiruni xam xam bo xana dang ma ci beugal ma am fatu do dara dotu teju sama kanam faydan sama xam xam di wala ngaan rek warut li dahra nang ma tagatal jamono sajjana bu fekkon xam xam amna kasso tej ko sama yaram bi ki dina foye xam xam Seigne Touba foye wul xam xam te dafa ne zaidan nga doli ma ak doli daf ko feddal ana lan la baye ñoss wax hmm ye ñep deg ngeen ko neena yo yonent bi ilayka wala arju siwaka wa in yakun siwaka manali ma qabiltu nawala budé yow lañ ma joxone yow sayyidina muhammad luñ ma may nangunako waye buñ ma woné kenen ku dul muhammad soxlaatuma sama may te yonent bi lañ waxone wa qul rabbi zidni ilman daw beren yow dolé ko ci xam xam kon yaangi wañéku kon bo waxé ci diina yalla ga yaangi wax lo xamul kon diina gi nañ ko gungé xam xam kon lailatul qadr mi ngi nonale ci guddi gogu lepp lu yalla jëlon muy ay ndigal ci nisfu sha'ban moy guddi gi ñu julli témer rakkay ci dëkk ba guddi gogu la yalla di bind diiw dana deeran diiw dana juddu ren diiw dana tukki delsi diiw dana tukki du delsi
diw dana ji gop ko diw dana ji kenen gop ko ñu saxal ko ca diw dana fasé ren diw dana song ngoro ren ci guddi ni su shaaban lañ koy bind waye duñ ko tambalé dogal de be ci guddi gi salamun hiya buñ na jël jot na ñu visé ko mu joge ci alwahul mahwi yek ci alwahul isbat kenn du ko fompaté waye bala ñël jot bo fi joké mbokk yalla wolbeutil la bo fi sikare yalla wolbeutil la bo fi nafila yalla wolbeutil la bo fi deglo xam xam kon suñu jotta gi yalla nako ci yalla bol ku ci nagona wallahi ki ci nagona deeran yalla bu mu deeran ki ci nagona fasagan yalla bu mu fasé ku nagona tukki do delsi yalla nga tukki delusi te fek ya andi sa bobay kenn andi wula nga andale lu duuf tamit bu ñël jotté jeexna mota guddi gi dafa dangereux chaaxane ko baaxul gisone xalé di damator mag ñu melu ñoon ni mag yi dañ doon guddu fal jabeedi mag ñi xamuñ ko won ay katarak mag ñi xamuñ ko won te dañ doon naan ci deegi tañ na lañ micro mi nga fa ñun ay kiran lañu naan legi ma nga jéggalu dafa publicité de moy eau minérale lañu naan legi te ñu ngi katarak ñu ngi am ay tension ñu ngi am mag ñi lañ doon moytu di mod besu yalla tay titer mo ñu jité serigne diw neena gis na wër bi serigne diw neena kenn gisuko serigne gogu da fay jeex iza nufira fi suri fala ansaba bes bu sa bakkan doge sa askan jeexna doto bambara doto pul doto turka doto hausa doto japonais fala ansaba bokero ga da nga xam yaa doon worlo ni ñi yaa do doglo ni lan mo nekk ci deug chaakan bi fi la ci adina rek yagul wayul weyul nañ delu ci yalla guddi gi setal allah ñaata la 66 allah ñaata la 66 moy ñaata juroom ben fuk ak juroom ben allah muhammad ñaata at la dundu juroom ben fuk ak ñet lool la abou bakkar dundu lool la omar dundu lool la aliou dundu ousmane rek mo dundu juroom ñet fuk ak ñet ngir bu gennu lon kon ñent gi du mo te yalla dafa magal ñent penku saw beut salum beut ganar nawet nor cioron lolli jibril mikael azrail azrafil abou bakkar omar ousmane ali mawey tawrata injil zabur furqan ñent mot mu genné ousmane yonti bi dundu ko abou bakkar dundu lolou omar dundu lolou aliou dundu lo 63 ans moy bilal 63 ah suñu waje mag dargu ñul gogal moto anglais nan the black is fool dargu ñul dafa pire the black is poor yes wow bilal boko binde 63 a 63 legi allah 66 la yonte bi 63 ans la dun boole le mu jox la 129 moy latif mo ne ñu ne ci guddi gi bo defé latif limu am qawiyun sayram aramna safar te do jur sa deret kenn du ci bawoko jëm safar sa muju du ñaaw muk do mu sa gatchew ku la jogal yalla to xal ko am qawiyun moy latif be latif 129 fois 129 mo la jox 16641 bu ngeen joge ngeen def ko yagul 16641 wa ci guddi gi bala salamun hatamat lay faje imam mi ngi re mom def nako fa wa daf ko fa ñew ñom dañ koy def soga ñew ci mbolo mën nako dañu lakatu gisoon na nga wax ci micro bi oustad moko waxal bëggu ñoo feñ ci dara yalla na yalla fay ko ya rabbi yalla na yalla tax ci barkem mu yag ci kanamu ummatu muhammad kon latif gis nga latif 129 ndek muhammad ak dundam la allah 66 la muhammad 63 muy 129 di latif kon deg nañ ko motax même bu jigen nek ci eumbe bu koy wir de bes bu nek du dess ci eumbe du dess ci mat ga abadan ta dom ba dana judd be tekki même buy matu bu koy def bala muy matu diko ëf ci biram fok dana muccu la dana raw la te matu lu metti la bop nek ci kaw di wolbeute ko pour ñew ci su tank dem ci kaw
li metina de metina yenn doomi dañu bëgg diggé 6 6 moy diké tank da fay metti da fay 10 motax ngeen def latif wala kullun ya'malu ala shakilatihi bu ko jigen di xol sa da fay wosi nak jam gisu lay fann ci dëkk ba sama dispensaire ba ñent jigen ñu fa and ñu na ñom yef seen doom tank lañu diké way diké nañu bop te fi lañ leen dello ñu dem wosi ne fofu wa bo di xol aya bobu sa dom du diké 6 bop lay diké ma delu ci han ko sa da ngay andi adiyana mo wax ko moy kullun ya'malu ala shakilati wa dafa am nuñ koy bindé moy bo duggé fi jigéni di wosiné table bi man mako bindi nonu la fo buñu tuddé ci kawlal bi di wosin ñukoy xol dom bi da fay dik de ki mota fa ngeen dégg yëngu bobu fofu kawlax ñoo leen délo né dañ leen di opérer far ñu dem fo dom bi diké bop li moko waral du kessé ndox kessé du fo wax ndo ha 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 opéré ha ha wa da fay jommal ñu bëg yalla na yalla fay leen ya rabbi jaay sayna muhammad sallallahu alaihi wasallam kon na ngeen tey latif fofale betay boone muuti yalla mi joxe latif la 129 la muuti muuti bokoy wirde do ñakamu te mbokay poste boutilim dafa bax moy bu loxo bi dugg di genn sama waju reena baye faal bi poste bu set baxul moy poste bu amul dara wa bo di def ya muuti la ilaha illallah ya muuti bes bu nek 129 do ñak ñak baxul kufur ak faqr dafa jegante bo yagge ci faqr da ngay nek kufur inshallah adiyé bi yalla nako yalla nangu séri nga ñaanal leen ñu bari lako mën ma leen doon teyel adiyé waaye dafa am kuy dox ci mbedd bi le mu ne sëñ bi li muy tabax sañ li muy sax ci ron gàmmo gi la moom lay tabaxee dëkk ba loolu motul fukki junni sax tele la ay million ay téeméeri million la jëlewuma ko ci ron tànde ma bañ mu bàkkaat moo tax may def ni waaye sharifa ngi ni ku am addiya na nga ko ko jox sayidna mohammed nga ko jox sallallahu alayhi wa sallam moo tax sama làmmañ gàtt léegi ci laajte addiya damay bañ borom di bàkkaat waaye sharifa ngi ni haqal na ngeen ko jox dégg ngeen insha allah taala kon ba tey parew ma ci laylatul qadr bi awa dégg ngeen ko mooy ba tey Mohamed turi baatinam 400 400 bu Mohamed mooy Ahmed moom la moo tax Issa siiwal ko am na ñu naan damay weddi 400 bu Abul Abbas Ahmadou Tidiane déedéet Ahmadou Tidiane dogit la ci resu Seydina Mohamed ku ko weddi weddi nga Seydina Mohamed du ma ko mos a weddi moom sedd la ci Cheikh Abdou Khadir Jilani Mohamed Fatha bun Abdul Wahid mooy maamu Abul Abbas te kooku Samsul Huda mooy maamam di caatu Cheikh Abdou Khadir Jilani ñoom zuriya baadua min baadin 400 ki ko moom mooy Seydina Mohamed 400 ki ko moom mooy Seydina Mohamed Mohamed moo waxal boppam ana da'awtu Ibrahim bil 400 wa bisharatu Isa bil 400 du ma ko weddi ma yonte bi 400 mooy Ahmed Ahmed ñaata la 53 ahadun ñaata la 13 ak 53 lu mu lay jox wax leen waaye 66 haahuuta ngoog bi ma jóge mooy laahuut kon ci guddi gi lañ joxoon Seydina Mohamed teranga bu magga magg boobale kon dégg nañ maanaa bi ahadiya wahdatu wahidiya kon guddi laylatul qadr bi du guddi xumbaare du guddi caaxaan di yuuxu déedéet bu ngeen zikaraw tuuti ba kay firi sonn ngeen jëlaat delloo nit ñi ci yàlla bu déwee ne balaa ngeen ñëw ci tànte bi ngeen mën a def lii ma tudd nii leer na kon hiya boobu ngay dégg ci alquran mooy ñetti téeméeri buum yi ak juróom-benn fukki moom la ñu tuddee les méridional moo tax ñu naan GMT Greenwich Meridian Time degré zéro bi moo jaar ci kaw Accra ci Ghana moo jaar ci kaw Burkina Faso moo jaar ci weti Gao ci Mali moo jaar ci kaw Oran ci Algérie moo traversé mer Méditerranée moo jaar ci kaw Bordeaux ci France moo jaar weti Londres
dëkk bi ñu tuddee Greenwich, moo tax ñu naan GMT Greenwich Meridian Time. Degré boobu zéro la, mi ngi feeñ 1884. Bind leen ko 1884 la àdduna bi yëpp dëppoo daal di ko tuddee GMT. 1884 ci lañ ne Greenwich Meridian Time. Loolu passé na ay téeméeri at. Kon bu ñu toogee fi ci rajo bi naan seet nañu Sénégal yëpp 14 raisons yi feeñul, Gambie nan la koy gisee? Te Gambie genn wàll bi ci ñoom baato la, genn wàll bi ci ñoomi ah waaw. Nan la ko Gambie di gisee? Sañ Bambara gi nan la koy gisee? Tombolon koto fii ci Kédougou gis nañ ko ah, weti kii fii Kaffrine fii gis nañ ko, ci Ferlo gis nañ ko, ci weti Wouro Madi fii ci Fouta gis nañ ko. Wouro Madi boo ñëwee ba décolle tëri ji da ngay bàyyi tëli maatam bi nga dem Guiya, dem Wouro Madi fa la Serigne kii bi jóge, Serigne Tieneba bi yàlla na yàlla taas ci barkeem, ku baax la, ku yiw la, yàlla na yàlla fay ko yarabi. Daanaka tijjaani Sénégal yépp ku jëlul ci Cheikh Omar Fouti yaa ngi jëlee ci ki mu jëlee, bu dul ñett kër yi. Waa kër Cheikh na hamahullah Haydara, yàlla na yàlla fay leen. Ñooy wér di fukk ak benn, moom ki ko jox mooy Cheikh Sirmam, ki ko jox mooy Cheikh Tahara, ki ko jox mooy Aboul Abbas Amadou Tidiane ak waa Tieneba yi. Ñii jëlee ko ci Maulud Fall, mu jëlee ko ci Ahmed Fall, mu jëlee ko ci Mohamed Hafiz, mu jëlee ko ci Aboul Abbas Amadou Tidiane. Cheikh Omar Fouti jëlee ko ci Abdou Karim Diallo, mu jëlee ko ci Cheikh Ahmed Tidiane Chérif. Booba Cheikh Ahmed Tidiane Chérif mi ngi fii ci Sahara bi fi ñu tuddee Gundam, Tisali, Mineka, Tombouctou, Tamarachet, Aynou Mania, Aynou Saleh, Aynou Madi, Wadi Zahab, Saqil Hamra. Booba yeggagul Fass, booba li yëpp Cheikh wër na ko. Moo tax Tidiane du benn, am na ñuy wasifa def géew, am na ñuy wasifa def ay sappe. Ñii duñu nangoo yore course, ñii dañuy yore course, waaye teewul course du bi daal de. Demal ci Duratul Xarida fi Charh Yaqutul Farida da nga ko fekk foofale, mi ngi naan wa kaana cheikhuna yu laazimu subhatan fa inna tiraziya chiarul aima fa kam min sahabi yusabbi bi nawa misle abi hurairata wa safia. Ñaw ndeke mokkal ngeen ko, nii laa di def ak yéen. Bu ma defoon ak yéen du ngeen jàng. Cheikh yàlla na yàlla fay la, oustaz yàlla na yàlla fay la. Lii rek laa bëgg ngeen doon ay kandiya. Kandiya ci Saloum Sall mooy doon lamp goo xam ne ci la ñuy taalee di taali ji, waaye duñu taalee fi ne ñëw taal ko. Loolu mooy kandiya, yàlla na yàlla fay leen. Kon ci Laylatul Qadr bi ci la loolu dikkoon, mooy Baatu Latif boobu ci la ko yàlla wàccee woon. Alaa yaalam man xalaqa wa huwal latiful xabir. Latif turi yàlla yi fa la ñuy fanaani. Latif 129 la, waaw 129 la. Latif 129 la mooy baatina turi yàlla yi. Talsam la, talsam mooy abrésation, dafa mel ni banque centrale des états la fi de l'ouest nga ne BCAO, organisation de l'unité africaine nga ne OIA, harakatu muqaamal islamia nga ne Hamas. Latif du tour, maa koy tuddee tour ngeen dégg ko. Latif déedéet talsam la, abrésation la. Wa nourikal mu talsam mooy baatin ba, ca jaxatul kamal baatin ba. Wa nourikal mu talsam ma taxawal ko foofu waaw. Jaxatul kamal wàccoon na balaa Cheikh, wàccoon na ci kaw Sirri Saqati, moo jàngal mooy nijaay Imam Junaid bi ñu tuddee Cheikhul Qawm. Jàng wàccoon na ci kaw Xalaaj Bàmmeelam mi ngi ci Dijla ci quartier bu ñu tuddee Amara. Soriwul fi Cheikh Abdou Qadir Jilane dëkk. Bañ ko reyee ba sànni ko ci géej ga, mujj gi ay taalimam dañ koo dajale suul ko. Danaa doon ziare Bàmmeelam ba ma nekkee Bagdad, mi ngi nekk ci quartier gu ñu tuddee Amara. Dama amoon ku may jàngal, ki ma doon jàngal wëy, ñu ko tuddee Abdul Wahid Abdul Razzaq. Mosuma gis ku mel noonu ci wëy. Moom moo génnee baxru bi ñu tuddee Tafaila. Tafaila yàlla na yàlla fay ko, fu mu tëdd ci suuf yàlla na yàlla jox ko aljana ya rabbi. Ndeysaan mos na wëy Saddam Hussein, mu jox ko ay milliards, mu ne ko doy na.
woyumala ngir alal gi dama la woy da nga gëm sa bop motax Saddam bañ nako dawal américain ñone mu ne fi lañ ma tokantale fi lañ may ré ñu def buum ci batam ray ko mo Saddam mom gogo moko woy mu ne ko ta'alayta taliban wa ta'alayta matluban tasamayta wahiban wa tasamayta mawhuba moko woy bokkona ci ñima jangal ñu koy wax tudde Abdul Wahid ibn Abdul Razzaq mo genné bahru bi ñu tudde tafaila wata bu yagul ma nga deg ñu nan señ bi da fay dam ay bayit señ bi jangul arut señ bi bind arut dana yak arut man may jël bayitu nit yok ci dara ngir mu tollok ben aya wala ma dirne dara ci bayitu nit ngir mu tollok nangam sangam moto sayyidina muhammad guddi gi nangana allahumma innaka afun ma delu ci latif bi won waaw moy mo nurikal mutalsam moy tour yalla ñaata la juram ñan fuk ak juram ñent mo feñ ci alquran 99 33 fois 3 mu jox la 99 yi asma uzad la ken ko don bulu yalla yi sifat la yi afal la zat yi 33 la sifat yi 33 afal yi 33 boko bolé moy 99 jëlal 33 yi le huwa moko jitu 33 yi samadun moko jitu 33 yi wahab moko jitu huwa fuk ak ben la samadun témer ak ñent la wahabun fuk ak ñent la 11 plus 104 plus 14 mu jol 129 moy latif wa nurukal mutalsam moto gor yalla ku ci ñeekul mujjé ci ñaari latif mo nek ci rahim moto mu upp rahman rahim muy 258 ñaari latif 129 129 mu jox la 158 moy batim bi tuddu ci rahim ñu yom fofu bu ngeen joge ngeen gis serigne ndjay dina len ko leral yalla moy nur kal mutal sam mo nek ci jawharatul kamal mota ben param rek arna adina bi wa na na genn fi mu wara genné bo tatane taw lu ci nin sa bol la way du asaman ci boko jange gisoo li nga bëggoon demal set sa bop yow la way du li nga wax nin ñoy wëratul kon da mbir ma ngi nonal xamna du yagati ma añ jotay bi ma delu ci daara ba insha allah taala bu don sama sagol ma wax lu yaatu ci laylatul qadr len nak la ci mujjé moy khayrun min alf shahrin liko may moy dafa am ñent nit ci bani israël dañoo dund juroom ñett fukkat musuñu moy yalla juroom ñett fukkat ñoo guma de ci khayrun min alf shahrin may len ma tuti du njumte de ma nga ñew moy yonent yalla ayub febaram na ba sax dugg ko musul na siic jabaram yep dem nañ bayiko bam dess rahmatullah moy doom yonte yalla yusuf motax jabar ak soxna du ben jabar baxul soxna mo bax jabar daf lay fek ngay julli mune xawma tisbar la ko mo takku son way ci bi jeexna de nga ne salam alaykum doom motali rakawi doko motal ciev amul ci keur gi da ngay tit waaye jabar moy def lol def lay diju di la xelu di la ngobi di la kalikale waye soxna da fay set fi ngay jaar mu tek saku vide bi nga nako soxna si xana mbir mi dafa jeex mu na anjelu ñett fan dess na ca nga alhamdullilah taxal ma dem wuti bala ñett fan nga am lo andi soxna bo tité mu defal la bo jaaxle mu dalal sa xel boy wuti mu ñaanal la lo andi mu daliko kam kamal be duko yok yalla yalla may soxna moto fu yalla tuddé jigen bu baax soxna lay wax uskun anta wa zawjuka newul wamra atuka de dedet wa azwajuhu ay soxna wa bimu wax jabar defana daraballahu masal lil ladina kafaru imra'at nuhin wa imra'at lutin jabar ak soxna du ben yalla yalla may soxna masal ci jabar ya rabbi jabar bu jekke mu tok bu jekul mu den weñ la bu toye rek mu nekk fa soxna na bu gene waw ca lay nekk fofu la soxna jabaram yeb dem ba mu def rahmatullah mota boy wut jabar setal keur gu mak
jigen da fay jur ay chamagnam bo jele keur gu touti nga am ay dom yu touti mota bo jele soxna ci keur gu mak dowul jeng wa nang ko ormal nang ko jox geud bayam jox ko jox ay geud chamagnam mu jural la ay dom yu ba boko xognañale rek do am lu bax ayuba jamono yalla juram ñet fukel mustama yalla zakaria dem nañu be bu koore mu dugg ci xoot xooti garab ñu jël sidi ko si be sibi ñoy ci bop mu ne si yalla na legi ma torné sa tour ci diwanu anbiya mu nopi non lañ ko siyé be mu dag moy ba yont yalla zakaria mo yar yaay maryam mi jur sayna isa alayhi salam ak ban yont moy yuza bu nun be sayna musa di gisante je khudar mom la andalon fata bi ngay deg ci suratu kahfi moy yuza bu nun koku jamono yalla juram ñet fukel musuko moy ak kan hizqil hizqil mi ngi tedd dekk mu ñu tuddé musil bo joggé baghdad da ngay jël yoon bi jëm ramadi ak anbar nga bayi len ni nga jaar karkuk nga ñew tikrit tikrit fala bamelu ki nek saddam hussein nga soga ñew ninawa fala yonti yalla yunus teud nga soga yeg ñew musil bo delo ganna 60 km nga yeg dekk bu ñu de talafar fala galu sayyidna nuh bi nek be leg dafa waw nek doj bama fa nek na ko don sété dekk bobu nak di musil fala bamelu yonti yalla 6 ans nek di ciatu yonti yalla adama yonti yalla khanzalatu bun safwan kañu sanewon ci ten ba beten ba wow moy wo bi ritmu atala wa qasrul masjid mom la ak yonte bi ñu de daniel tubab nan ko daniel ak abu do be egyptien mom dafa am ñaari bammel benn baangi egypte benn baangi feul dafa am nitu yalla yu am ñaari bammel sayyidna ali ñett bammel la yore ca kufa ca najaf ca masar sharif mo ca afghanistan amna bammel fofu setam domam hussein amna ñett bammel yaram bang karbala ci iraq waye bob bi legi mi ngi dox bo demé ci babul faradis ci jami ostaghir ci damas amna fuñ fay ziyare né nañ fa la nek ndaysan mak basirou ka bu samatu ko lor ñun ñoo andon dem ziyare ko dem rumayza dem ziyare ji bamelu sayyidna bilal lañ ko yalla fayal bo ñewé ci asqalan ci palestine né nañ fofu la bob bi nek bo ñewé ci kër né nañ fa la bob bi nek moy fi nga photo woon ñaan fofu la nek li metti na yaram baangi karbala ba legi bob baangi dox be bo ba legi amna ci rew mi nit yalla yo xamna amna ñu ñaari bammel fo de kaba dumbu ya amna ñett bammel kelafa sane amna ay bammel mohammed lamine darama ci senegal oriental naka non samori touré amna ñaari bammel ca ndiolé ca gabon benen mi moy li cheikh touré andi ñu ne andi nako cierno modi ibrahima diallo ki jox wirde mom alhaji abdullah amna ñent bammel fi ci gambi amna fuñ fay ziyare fa la teud bo demé masina ci wéti gouré bobu ñu fay ziyare nañ fa la teud bo demé madina bowé ci guiné bissaw nañ fa la teud amna ñu delu waton na ci timbo madina dem teud ci wéti wayjuram bu mak moy cierno abdul karim diallo amna keneen mënuma ko tuddu xam ngeen ko mi ngi ci réew mako mak amna ñaari bammel mom tam sori wuñu dara sama baye ko nonu bala ñu nan di ngat la inshallah ta adina tay wax ci dafa yombul boy jangale dafa am ñuy fogal te tay jangale la di keur ëpp ma leen xam xam way dañuy jangalante kon yonent boole moy hizqil mi nga tedd dekk bo moy musil musil digënte mak talafar bi gal bi gare 60 km la 60 km la ci rew iraq iraq dafa yag juram ñet yonenti sayyidna muhammad daf ko leral sahaba yow yuxu be kaddi ci nelaw ci joy rawat na ñent abuy ñi nga xamne ñoy kalifa sufyan kay abu darda abu zar al ghifari abu hurayrata aha abu musa al ash'ari ñi ci juma yonenti rek lañ nekkon fa la len di fekk fa len di bayyi buy dem ñaar jitu ko ñaar muju gannaaw diko escorter ba yalla wacce aya bi wallahi asmuka minan nas musoga bay yonti dañ koy don garde kalifa dañ koy sam
bo amé lu bax dang koy sam wallahi ning ko buggé bay bugadé amna ko ko bañ ba bugadé ken amul 100% ni nga bëggé bay daanu amna kenen ko bañ bay kaddi kaddi kon yow mi bëgg na nga samu ki nga bëgg buñ na kenn ku nekk na ray nonam jël sa xéer nga denc sa xari la way nonu kenen la té non non du tek ngembam da def koy yolomal bu gisé fu mu ko songé mu dangal non du sanni yatam daf koy wër bu gisé fu mu ko jël daf koy jël non du dé da fay xam bu ximalé ko ré mu songa yalla ñu yalla mussel ci non lern ba yonté yu netalo sahaba yeb daal di joy mu né amna ko gëna yéme koku ñu né kan la mu né sam'un am ñu né samsun moy comme nga né samba ak ma samba wala demba wala ma demba fatu nga né kinne roqiyatu nga né daba ayda nga né mbenn yoro nga né okay naka pol dess na belegi on famidu sere mo la ka pol bi pol bi on jarama jarama tigi on yettama on mantama golle mon feewi yodi ndani welta ga tigi tigi yo alla jutna balde selina terde mojina battande yo alla ay wule ladde cheikhno aliou jarama tigi tigi yo alla nawru yeso yo alla yajin yo alla gaydu barke mi dañi welta ga tigi tigi inshallah jaza barka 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 sam'un ñina samsun mota tuba bi amna ñu du samson amna de sam'un aywa mune len koku mo uppale ñele koku tek na ñett at ak ñent wer juram ñett fukki at ak ñett ala ñent wer jaamu nako moyu ci yalla sahaba yi joyat be am ñu xam lol nan la amé mune len koku dafa doon jambar go xone fu mu dajje goor dak la ñu dem ñu neexal soxnam ne ko buñ ko reyé ñu jox la bour bi ngay jabaram cey jigen dañ la jox nangami andari wurus jigen doyna wax de balen maq ñoy suñu yaay wa ñu doy war lañ doy war lañ gisoo jigen lañu fay mu posone al hasan amna ko koy weddi musna ko deg ci télé bi way dedet ci téré bi mu ko jëlé koko setu mamam bu jigen mo posone won da fay setal mamam wa siril ñoy bok ci muawiya bun abi sufyan ñom ño reylu won al husayn da fay setal mamam way dañ ko posone de jabaram ñuko de ja'adat bint ash mom lañ jox ay neexal mu def posone ci lek jox ko jëkëram daf ko lek rek woñaru mu ne ah ne ciar ak bouti di daanu ni la ko posone al husayn daal jël khilafa bi mom juram ben wé rek la def ci khilafa bi mom sayyidna al hasan dañ ko posone mo de motax bu len ragal dara ndeysan kérok mustapha mi ngi may nan sama papa bu mu amone kuma fay ay jouni sama ala redna ko jaay jox la fu sama papa nek nga taxaw ci wétam abba yalna yalla fay la fu mo taxaw mi ngi taxaw sama ganna waye bakkan bi ko ci def moko meuna genn ken meuna ko genn besu de dundu amul besu dundu de amul sayyidna omar dañ ko rey sayyidna usman dañ ko rey muy jang kamil daral bi touru ci kaw kamil bi sayyidna ali dafa don julli ji ñu daliko jam abdurrahman bun mal jam shamakh ibnu zi jawzan mo dag bop al husayn diko dur ay bal moto ñu nan bal dafa aram de bal aramul defin bi mo aram defin ay julli dajalo julli ñu tisbar ci ummatu muhammad ay jooni nit julli ñu takusan julli ñu ge way nañu football suba bala tisbar wala ñu football gannaaw ge def ko nocturne nocturne moy football e guddi wa moy nocturne je sais I know xam la nañu fu mu xamé nocturne fokk ma xam lu yaatu du xam xam ci man gungé ak yalla la ngir ma wax ak ummatu muhammad fokk ma wax ak génération mota ka may addu mané gouvernement bi li moy def nako bayyi
suñu impôt yi muy dajalé diko jox fukki xal ak ben ñukoy door di derul nak tuddé ko wéx ci baxul nañ ko jox élève yi muy seen bourse nañ ko jox professeur ak maître ba duñu gërew nañ ko jox serigne daara yi be talibé dootuñu yalwaan nañ ko jox militaire yi seen beut fekk seen tank yi dag ci mini mënatuñu ligéy te ciéré du djébbi nañ ko jox suñu docteur yu bax yi di jondjok février metti nañ ko jox militaire yu libéré yi ñu def ay tolu nawet nor cioron lolli waye jël ay million diko jox ay xalé ñukoy do fi bi indonésie man bama démé indonésie bañu démé na yo yalla ma nga lay ñaan bul mamayati tukki bu toll ni fo xamna ñun buñ né min wi ci gudd ñom ñu né midi ci bëcëk suñu heure sa fuse horaire tollawul ñom ñu ci plus ñu ñu ci moye gisso boy dem amerique 9h de temps la waye boy ñu ci 7h de temps la ana ki ne way moy ki ne kon amerique moy sama xarit bel mom da fay lak anglais comme ni makoy lak thank you very much mom amerique la nak mom américain la américain sénégal mom nationalité américain la yalla yalla fay la moy borom waxana bu rafet bi yalla yalla fay ko inshallah ku bax la kuma bëgg la lol duma wéccok dara kéro muy non señ bi bala may sante yalla nga gane sima na la may ngan gi inshallah inshallah na la ko ma jël ay xalé bi indonésie jox len ay million ana dëkk yi amul château do ana nag yi dé ci all bi ngir seen borom amuñu luñu fay ci mbalka bi ransu doli tojna ray bi ngin gi neew kawla yëkëti nañ ko ana chemin noy luga li nga yëkëti nañ ko jox ko ay xalé ay centaine ci ay million ñukoy foyé li lu jëm kër la li jëm te suñu lempo yi la mom lañuy tégal ci ciéb bi muy ser ñu tek ko ci ndox mi muy ser ñu tek ko ci pass ci essence bi muy ser ñu jox ko xalé mu koy foyé ban coup lañu jël digënté demb ak tay Japon éliminé wu len han ñaata han ngeen togal han fele ngeen dem tamit nan la len brésil def bul wax zéro da ngay ay yi ay chaqan la ay chaqan la alal bi nañ ko jox jigi liñ len di may ni ay bourse sociale ay bourse familiale man nangou mako Mao Zedong di kelifa Chine dafa togon ak Lin Piao muy vice président bi ak Chuen Lai muy premier ministre mune man da lima bëgg moy jangal ma numay nappé ma wutal sama bop waye bul ma di may jeun bes bo fi nekul dootuma am jeun kon nañ may jigeen ñu def ay tolu nawet nor cioron lay waye juroomi jooni lum leen di jëri nga dem jënd ko ben maquillage mu jeex yalla kon bop Al Hassan lañ daggon diko sanni du balde taxul bal aram fu espoir aramul waye niñ koy defé tay mo boxul yalla yalla dimbalañ samun bobu ñu fay jabaram neko nang ñuko takal guddii mu jël ay malanam yew ko pak pakal ko neko jogal mu dal di fudd rek lepp dag mu ne ko tan nga yew mu ne dama deg dekk bi ya ci mun may seen ndax deug la ma xamna sama jëkkeer mo raw jëkkeeri fexey jigal mo reey inna kaydahunna luñ ci te yena ko wax de mota baye alhaji ahmad dembu sokon yalla nañ yalla tax ci barkam ko mak borom diya unni reyn leysan monan atani allah wa hazza fil azal wa ma li siwaya lan tarahu qad hazal yalla yalla fay ki ñaar fukkan mi ngi bind tere bi mota xam xam bi ma don tuddu di elmu nujum ñaar la gis ñu bind ko ci senegal man ma nangul len moy baye adi touré bok na ci ñu jangal baye alhaji abdulaziz gorom mam alhaji malik sila ak alhaji ahmad dembu sokon gis na ci téméru téré ak fuk ak ñett waye ngir ormal leen dañ leen warana tej bañ leena giirne ndax liñ wax ben dara wëratu ci technologie da fay daw giso ki li muy jël ni sama doom yaangi égypte diko xol dima deggul ci ben seconde bi non mi ngi tok ci bi mbol mi ngi yoré mi ngi connecté wu ci internet bi facebook twitter youtube yéna ko wax de inspecteur ñu koy jël direct ma ngi tok di wax ñu koy jël de même sank sama jarbar mi ngi may téléphone argentine ne tay ci goudi ma ngi lay jël and ak kenn ci setu
ki don masal seigne touba seigne massamba ñu ngi tok di mo téléphone na tay ci guddi dañ lay dégglu xam nga li yéma na ci argentine ñom ñu ngi ndogu 5 heures bu sénégal fekk ñun suñu jant bi wéna bu yag ndaw si bayiwaat bi ay fan mu jël ay cien jéng ko mu ne ko lii nag mu ne bete sa doole lay natt de bàyyi alaaji amadem bind na lu yaatu ci xam-xam boobu yàlla na ko yàlla fa xool naa ci lu bëre bëri wér na wallahi wér na wér na waaye li ci des gis naa ci téeméeri téere ak fukk ak ñett waaye ormal leen dañoo war a denc téere buñ ko génnee ndax dafay perturber nit ñi gisoo weer bi yenn temps dana yéeg ba 384000 kilomètres yenn temps mu wàcc ba 338000 kilomètres mooy booy dawal oto ba yegg ci duudaan yi da ngay yéeg tuuti relentir wàccaat yéeg wàcc boobu dafa am beneen planète planète mi ngi jegañ jant bi diggante mag jant bi 52 millions kilomètres la ñu ko tuddee ci tubaab wa mercure anglais naan ko mercury arabi naan ko atarit moom juróom-ñett fukki fan ak juróom-ñett yu nekk mu wër jant bi 88 jours kon ñun buñ ne at moom am na ñeent at ak fukki fan ak ñett lii doy na waar bu fa doom juddoo tey doom judd fii tey suñu doom bi bu amee benn at doom bële am na ñeent at ak fukki fan ak ñett ndax 88 jours yu nekk moom mu wër jant bi am nawet noor cooroon lool li moom nag bu jegañee weer bi daf koy bif dem mel ni booy dem Dakar ba yegg fi ñuy defaree ciment bi Sokosim barrage yi nekk ci tëli da ngay dégg sa oto di mouvementé ndax ngelaw li du mën a dem dafay xàccoo nga di vu noonu lay xàccee weer bi mu relentir tuuti yenn temps mu doon 29 yenn temps 30 bu ko weesoo tam daf koy bif mu dawaat beneen allure bu gën a gaaw lii moo tax weer yi di taxaw ci 29 wala di taxaw ci 30 lii moo koy waral weeru tubaab yenn temps février 28 yenn temps 29 waaw mooy 365 jours ak juróom-benn waxtu yi bu ren bu déwén jéeg mu doon 29 bu déwénaati jéeg mu doon 28 lii moo koy waral lii nag boo ko xamul nga ne da ngay wax ci mbiru weer yaa ngi sànq ummatu Mohammed te ren damaa gis bu dul benn bërëb ci Iran àddina bi yëpp ñoo warandoo bu dul Sénégal àddina bi yëpp li ko tàmbale San Francisco ca wàll gële Amérique Los Angeles ca Océan Pacifique ba ni ngay yeggee New York wala Washington nga traversé Océan Atlantique Dakar ba nga génn fële ci Nairobi Kenya traversé Océan Indien ba ni ngay yeggee Jakarta ca Indonésie lépp ñu ngi woor ci alxames ba mu des Sénégal Sénégal rek te du Sénégal yëpp waa Ker Chokhamal Fouti yëpp alxames la ñu woor waaw Fass bi ñu gëm ci la ñu woor Bagdad ñitt yokk ci Djeylaane ci lañu woo kon lu Sénégal yi nu mu tudd est ce que du Laylatul Qadr la yàlla di xañ Sénégal seytaane dugg ci ñu wañu woo bés bu njëkk bi comme dafay dox ci weer bi ñëpp woor ba mu des Sénégal ci bés boobu te Iran li leen teree woor mooy politique la ñuy chi nee nañ chiite lañu ñuy ay sunniste lañu bu Saoudia gisee Iran di woor bu Iran gisee Saoudia di woor politique rek la du diina l'islam de ma delloot mi ngi bugg a guddi ma bàyyi yi ma jëloon foofa la ñu ñoo ci Samaon lak mu ne ko man de mu dagg ceen bi mu ne ko yow lu lay yeew mu ne ko lenn sama secret daal mooy sama kawar hihi lor na boppam fi mu doon peñewoo moo tax l'islam ne bu kenn peñewoo peñe bu damm te boo peñoo sa kawar yi na nga ko lakk wala nga kii ko waaw ba dafa dangereux de dafa dangereux kawaru bopp dafa dangereux surtout jigéen ñi surtout jigéen ñi am na benn téere du ma ko tudd balaa ñu koy def waaye sama benn téere maa ngi ko ci bind moo ñu koy tuddee kayfa yasmaru man fin waadi hadisa man fin naadi ki ci xur bi naka lay déggee waxu ki ci pénc bi munta ne ki ci xur bi di sàmm ay nagam munta dégg ki ci pénc bi di xumbaare kawaru jigéen boo ko jëlee am na fu ñu koy utiliser munul muusa ka waane ba doo bokk moom ci lal
zalman yalla moy xam xam bu ñuul baxul kon civilisation yi ngeen di dem ci ki nu mu tudd waxuma ne bon na de legi ñu ne mi ngi yak salon way na ngeen fokk seen kawar bu ngeen paré dangereux na lool mu ne ko man sama kawar gi buñ mako yewé rek duma yëng sama secret fa la nek Moussa secret mbacha yatamba ca loxomba aha Souleymane sekremba ca jaromba Salih sekremba naqatullah ca gelemamba Souleymane sekremba ca jaromba lol la de ok Isa ca loxomba kumu lal nga delu ci sa sago Muhammad batina moy alquran kele nak ndek batina moy jaaroba nak da nga gis xalé ñu ngi tak jaarona buñ la ko dooré nga xam te kenn ci amul kon jaaroba du jaaro jabran kat yi dañ leen ni nax dooy jaaro jaaro kenn du ko tak nga ñak da ngay am rek ngay am rek bu fukk doon def di télé yo kenn boko defé nga mën ko jaaro du ci xaan khatimu suleyman li ñuy jaay na ci marché du mom de hein dedet yalla dogal mu jël ay kawaram def ko ci ay sagar ak yoyu takke ka yew ko pok pok mu bifu dagul mu ne ko xana sama secret ba nga de mu ne ko yewi mo way nga baye chaxane mu ne xaaral mo dug ci wonago de ma saf gaano way mu ne noni mbir ma soti na ci lañ dikke yobbu ko jam nañ ko dara dugul dafa tulon tul nak mi ngi ci sarbi inna anzalna buma ko kenn laacc ka ka yoy nga gis mom la inna anzalna fi laqad wa ma adri ka al haqad wa ma adri ka al qarat wa laqad wa ma adri ka day taxaway do yexse ya lañ ko yalla xamal boy de rena xamna dina man pol bi moko amon yalla yalla fay ko xale bu bax la kuma bëgg la fatu makay mo may nak yalla yalla fay ko yalla nako bari la ñi ko bëgg defé yalla nañ ko defé rab mu wax ko non ñu yobbu ko fet nañ ko dara duggul ñu yew ko ci neeg bi ne bu xifé bu maré dana dé yalla yebal jibril ci mom ne ko lo bëgg mu nako mu delo ma tekkima dolel ma lepp li mo dolel ma jihadat koku nak beccëk yëm muy jihad diko wor guddi yëp mu koy nafila di jang be juram ñett fukki at ak ñett ak ñent heure sahaba yuxu ne kan moy jaamu non yon ne lan laylatul qadr khayrun min alf shahr ben guddi laylatul qadr mo upp guddi gogu bu laylatul qadr nekul kon junni guddi laylatul qadr mo gën junni weer gogale mi ngi doon juram ñett fukki at ak ñett ak ñent heure kon yalla nañ ko yalla nangul ya rab kon ma ñu taxawal fofu soga yewé ko mag ñi delu ci kursi ñi def nañ def fi di zikr sayna cheikh ibrahim de gna daw dem nga fanane zikr mosal len tuti way len tuti way usta ke nga mosal ngeen mosal len tuti cameraman bu fi kenn joge hatta matlay al fajr be fajr xar yalla yalla fay len amna ben batin bu ci nek boy dugg ci luy daw ci avion ci bateau ci auto ci saxar nga jang ko bo ñew be salamun nga bam ko jurom ñaar fukki yoon inna anzalna fi laylatul qadr wa ma adraka ma laylatul qadr laylatul qadr khayrun min alf shahr tanzalu al malaikatu wa ruhu fiha bi idhni rabbikum kullun salamun nga bam salam be 70 moy jurom ñaar fukki yoon nga soga yeggal sar bi nga ne qulna ya nar kuni bardan wa salaman nga bam salam be jurom ñaar jurom ñaar fukki lak jurom ñaar moy 77 moy tolo ko huwa allah yalla re moy yalla huwa 11 la allah 66 la 66 plus 11 mo jolo 77 moy tolo kanzun mangasin yi mangasin na boko amé loy soxlaati ma wal na na yalla nga am mangasin moy tolo la seigne touba junju wakana day nek kenn du ci mun dara wala seigne touba jamono amul droit de l'homme way dem na del sina de ni touba di magge ben dekk du ko magge ci adina bi
kër yi ni ñu jekkee bool yi gën a niin fa la nekk ak bool yu ak toos yu toos yu tilim yi. waaw loolu la moo te mu ne baana li kulli man lahu wilaaya kaw ni li rabbil aalamina aaya. Képp ku am cër ci yàlla xam nga ne man xaadima rasul kéemaan laa ci kéemaanu yàlla yi. Sëñ Touba du murit, Sëñ Touba du olof, Sëñ Touba di Sénégal, Sëñ Touba ummatu Mohamed la. Boo ko defee murit dafay xat, boo ko defee Sénégal dafay xat, boo ko defee olof dafay xat. Nañ ko delloo ne ndaw Seydina Mohamed la ci kaw suuf si, kon ci lañ koy jëriñoo. Am na conférence bu ma mujj a def ci Abuja Nigeria, mooy ba ma ñibsee te maa ngi feebar. Dama sonnoon, dama njëkk a def Abidjan. Booba yëngu-yëngu dafa am diggante noor bi ak sud bi, diggante Guillaume Soro ak Laurent Gbagbo. Ma doon dox jàmm foofu pour ñu bàyyi xeex bi. Yàlla seddal ko ci ku baax. Man Mohamed Nazir Mbow di doomi commissaire Omar Niane Mbow moo nekkoon sama njaati gi. Papaam nekkoon na fi commissaire di sa mooy denc doomi Jean Conan Bani di magi Jean-Luc Charles Conan Bani, ancien gouverneur bu BCAO, ancien premier ministre bu Côte d'Ivoire. Ma dox ci jàmm ba yàlla dogal Guillaume Soro wàcc si ñëw Côte d'Ivoire ak Abidjan bañ def ko premier ministre la woon de. Waaw ba léegi mooy président assemblée nationale bi. Ba ma jógee laa dem Abuja, ma de waxtaan ci soufisme. Ma jël Cheikh al Islam, jël Alhaji Malick si, jël Khadim Rasoul, jël Aboul Abbas Ahmed Boul Mohamed Boul Mokhtar Assalimi at Tijani. Ma bind ci benn téere. Waaye alhamdulilah rabbil alamin, yàlla bu mu doon ngistal, yàlla bu mu doon ndéggatal, yal na yàlla kese. Bu ma taam bu ma guddalee da ngeen di sonn lool. Ñu yëm foofu soleil du dégg nañ ko. Ngeen doom rijalu salaam nisaau salaam, salaam ci la lépp xaj. Yëngu-yëngu ci Casamance yàlla na ko yàlla dakkal, ca Kidal ci Mali yàlla na ko yàlla dakkal, Tundouf ca Polisario yàlla na ko yàlla seddal, Libye yàlla na sedd, ca Sud Soudan ca Darfour yàlla na sedd, ca Somali ca Nigeria ca Ngoma Congo ca Yemen Palestine Al Habiba ca Suria ca Irak ca Afghanistan ca Myanmar moom lañ ñoo tuddee Birmani. Wallahi jullit ñu ngi leen di massacre, ñu ngi daw di làqu ji Thaïlande. Li ñuy rey par bés passé na téeméer kare jàkk ñaari jàkk ñu ngi leen toj fii ci kii Koyet. Nga julli si rek sa néew dellu kër ga, te nit a def bomb. Ki rey jullit la, ki mu rey jullit la, fexey tubaab la, bu leen roy ci tubaab yi. Am na benn waxtaan bu ma defoon ci Tirin mooy capitale Albani ci année 85 dem kii Tchécoslovaquie ba Bulgarie. Mi ngi tolloo le 4 mai 1985 ci laa waroon ci Balkan bi doon def ay waxtaan. Waaye dama fekkoon adina bi jamono yooyu at boobu li ñu tëgg ci ngànnaay xaalis bi dem na 650 milliards ci dollars. Li ñu tëgg ci luy rey nit rek buñ ko séddale woon waa adina bi dafa mel ni kenn ku nekk ñu jox la bombe buy posé ñeent ton kenn ku nekk. Te booba juróom fukki million ñu ngi xiif ci adina bi. Dégg nañ ko. Kon bu leen toppandoo tubaab bi tey lii tàkk ci adina bi yëpp réewu julli di la, te dara waru ko bañ a manko rek. Kon yàlla nañ yàlla may manko ya rabbi. Yàlla na yàlla def suñu xol yi gëndalikoo lii ñagas. Yàlla na ci jëga ya rabbi bési. Yàlla na ko fi yàlla bëril jaay Seydina Mohamed daayira kawla bi di jël isu rahman. Sant naa leen. Yéen a ngi waroon a leel tulxaada ca pël ga
ngeen bayiko ñew fi li lepp ngir sagal ma yalla na yalla sagal len wa police bi wa gendarmerie bi militaire yi chauffeur yi médecin Croix-Saint-Rouge journalistes yi techniciens yi animateurs yi ñep ma ngi leen di sante di leen gëreum man lañu bëgg jël ci ki tout rek ma yeggale moy sama mbokk alkati buñ la gungé de baxna hein as wa ndeysan yalla yalla fay leen mënu mako tuddu sa waxal ma ASP ASP Al-Fayda, Djangin Djif, Teboulen Wachagoum. Fayda Tul Ibrahimiya, Al-Madina, Djangin Djif. Radio Dunia, Télé Dunia, Djangin Djif. TFM, Biti Banli, Gnumoutoudou. Sen TV, Direct Info, Walfajri Grand Place, Lops. Nyep, Mangle Nisante, RFM. Sin Salum FM, Wala Salum FM. Al-Fayda amna télé légui ah Allah akbar yalna motak jamm yalla soti ko ci balance Maulana Cheikh Ibrahim Niass liyeb ñaanon nako bay liyeb ñaanon nako amna ben netali duma ko meuna netali ñuko xamul dañu fane damay wacce maqamam waye bay dafa bëggon Salum dafa neewon lu alina gi di xaccio yalna ko Afrique jël bu Afrique di xaccio yalna ko Sénégal jël bu Sénégal di xaccio yalna ko Saloum djel bu ko Saloum di xaccio yalna ko Kaolack djel bo dafa am lu xewon ñu dafa am lu xewon lu reuy yalla may ko ben jigen ci Sénégal ñuko de ciorocham xam ngeen ko moy ku nekkon miss bu Sénégal jamono gouverneur Mbaye Diouf mag ñu xam nañ ko dafa ziyare joon bay keralo kaddu gogala neena sama ñaan mo la bay li way ñaanam mok ko may neena Sénégal yeb mo ci daxoon bay neena li sama ñaan la bokkon kon tele gi xalway bayyi la yalla na leen jige ya rabbi ak bu serigne bobbe nu mu tudd TVS koku mom sama tele bopp la bayam alhaji barambu ak sama wayjur ni lañ meloon ci batin mo doon serigne ki zahir nak mourid la won waye mu bëggon sama wayjum bu gel bu dem daw musuma gis musol dal suñu eut wallahi ya ko tisso bu ñona dal mi ngoy saanu ci buntu keur ga li la doon def yalla yalla fay ko ya rabbi mom non la doon def baye alhaji abdullah loum fi ci kazaville di wayju ancien premier ministre mohammed lamine loum non lañ do duñ sol dal suñu eut mo yalla nañ leen fekk aljana ya rabbi tele bi ma ngoy nuyu diko ñaanal dole ko ci zahir dole ko ci batin ak ñi rek lan la kabul lan la ñu ngi ñu tok di ma xol hein chef réseau hein chef réseau amna benen bay fall bi anam sama xawel bi mo taxaw nonu inshallah yalla yalla fay la yalla bi yalla tassa yaaka lu ngeen sumbu yalla na sorti lu ngeen jiyam yalla na antu lu ngeen dakk yalla na sori ma zikar tuti ngeen wuyu ma jogale ko denga Azullah daini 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 shaykhuna ajilani daini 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 shaykhuna ajilani daini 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 shaykhuna ajilani